Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. terminé yéene kaa ne génn àdduna Serigne Pape Malick Sy bi de bett na lool ci waawoon de ñàkk nañ kaddu ga muy waa Touba Medina Baye Léona Niassène Ndiassane Thiénaba Laayeen ba ci église bi la ak njabootu Omarien gi waaw ñëpp ñàkk nañ seen rakk ja de ñàkk tamit kon seen dénkaane ga président Macky Sall nee na maa ngi delloo njukkal nag am ni koo xam ni daal yombul de un homme exceptionnel Alaaji Mansour Mbaye nee na Serigne Pape Malick Sy de moo doon dox nag ci diggante kër diine yi la di rataxal waaw Barthélémy Dias waaw nee na umma islamique bi ñàkk na de moom Serigne Pape Malick Sy yàlla na ko yàlla xare àjjana amin Serigne Saliou Thioune ne Pape Malick Sy neex a dëkkal suñu dëkkandoo la woon waaye ku neex a dëkkal la Ousmane Sonko nee na maa ngi jaale nag maanaam waa Sénégal gépp critique yéene kaay ne Pape Malick Sy de fekk na nekkoon Al Maktoum 24 heures yéene kaay ne dëgg la taxandeeru El Maktoum ba de wàcc na Alaaji Malick Gakou ci sursa waaw nee na Pape Malick Sy nit ku dëggu nit ku baax yàlla na ko Serigne Babacar Baye Mba gàttandu Le Quotidien yéene kaay ne génnu àdduna Serigne Pape Malick Sy di porte parole ci waawoon ba de njabootu si siga seen kàddu ko wàcc na mbooloo ma ca dëj ba démb ëpp na laaste te xoolal semaine sa ginnaaw de waaw demoon na daal di nag visité ji koor xabru ba allahu akbar gannaaw ko nag la fa waxtaanee dee jébbal nañ ko boromam cooytu mag ja di Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum réew mi Quotidien ne ay seede yu daw yaram la ñu seede ci moom Idrissa Seck de waaw nee na ku yàlla may Pape Malick Sy ku yàlla may Direct News de moom Serigne Pape Malick Sy de porte parole waatu waawoon waaw la ko waroon yëpp def na ko barki yonent bi caatu Serigne Babacar bi lee la ko waroon yëpp def na moo doon dox ci diggante Serigne Cheikh ak administration yi fi jaar moo doon dox ci diggante Serigne Cheikh ak personnalité yi moo doon dox ci diggante Serigne Cheikh ak ambassadeurs yi moo doon dox ci diggante Serigne Cheikh ak kilifa diine yi lee yéene kaa gi ne Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké de ma nga woon ca jullee ga cay ndénkaaneem yu mujj yi le moom Serigne Pape Malick Sy moo doon wax ne tiit na sama yaram a ngi raf-rafi tiit na ci sama réew bi lee L'Observateur ne di sami mujj yi de laata ma wuy ci boromam waaw nit ku baax day reetaan loo nit ñi ba na muy duggee ca bàmmeel ndax ci àllarba ñu génn barki Demba Njaay de ndaw si koy toggal bi mu dikkee ba ne ko si Malick lan nga bëgg ma toggal la tey mu ne ko toggal ñay ngir ñëpp mën caa lekk teg ci ay reetaan moo tax xalif généralu ci yaawoon de di Serigne Babacar Sy Mansour waaw nee na tey rek moo ma mënoon tàggaleeg sama rakk jili allahu akbar exclusive yéene kaay ne Pape Malick Sy de déconfiné na république bi ña làq woon feeñ nañu mbooloo mañ gis démb ca Tiwaawoon de ak rongañ ya ñaan nañ fa tamit de xalif généralu Tijaan ya Serigne Babacar Sy Mansour waaw daal dinay gungee nag rakk ja gungee nag xariba ba ca këram gu mu jug allahu akbar enquête yéene kaay ne bu doon xare la de dañ naan Tiwaawoon jam nañ leen démb ci xol billahi Pape Malick Sy ma ca taar ba Pape Malick Sy ma ca fasaaga éloquent Pape Malick Sy ma ca mën a jàngale ma moo tax Marème Faye Sall de ci critique yéene kaay waaw nee na ko si Malick am nga de waaye kenn dootu la fàtte mu te jamono jooje doomu jàngoro jàngay rey ba léegi ni lee laast la communautaire yi de ñoo commencé nag di tiital nit yi ña nga xam ne ñoom ñoo jege woon député bi la Yaya Diallo waaw bañ leen xoolee amu ci kenn koo xam ne am nga doomu jàngoro jax critique yéene kaay ne en tout cas virus ba de waaw bu doon coup d'état la dañ naan nangu na nguur ga de il prend le pouvoir mar d'Italie maa la ko wax commencé ko ca kaw fa la mbir mi tàmbalee Macky Sall dama ne la quarantaine nañ ko Mbaye Ndiaye jege ñaale Aly Ngouille Ndiaye ba dem na L'Observateur ne centre de traitement coronavirus yi de waaw médecin de garde yi daal dinañuy gedd nag ñi nga xam ne dañoo feebar de mar d'Italie seen ndaje ak ministre ba de moo gaawal seen gedd ga de terminé yéene kaay ne waaye général bi lée mbaa du ñàkk guerre sanitaire bi mar d'Italie parce que waa laate gi ci boppam fi mu nekk ni la ëpp na dee ñii dee tamit ña ngay yokku dee te gis nga guerre dafa nekk lu sérieux loo xam ne moo tax ñu dénk ko militaires yi Clémenceau moo ko waxoon la guerre est une chose trop sérieuse pour être confiée à des militaires yéene kaa gi ne en tout cas suñu général bi la dee Macky bu gaawulee jubanti ko mbas mi daal xam naa ne nii muy màggee nii la boo sàgganee noon bi danañu mën de mar d'Italie waaw feebar baa ngi yokk ana ñi doon wax ne Marème Faye Sall daa feebar exclusive yéene kaay ne benn jege ñaale Marème Faye de waaw nee na première dame bi la dara dalu ko lu waxul ala xam waxu ko Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas doomu jàngoro jë de dugg na nag léegi ca biir kaso ya mar d'Italie source aane dëgg la prisonnier bu njëkk de ca kaso ba ca Thiès allahu akbar source aane commerçant ya nga xam ne ñoo nekk ca Sandaga de waaw daal dinañuy fipp de parce que dañ leen fa jugee ngir marché sans recours waaw dama ne la commerçant ya nga xam ne ñoo nekk ca Sandaga lànk nañ ba tëdd ca suuf loolee ne ko Abdou Karim Fofana xam li jara xam kay mooy commandant ba ca Koumpentoum kat moo ko rey les si ko yéene kaa ne en tout cas défense la de gendarme yi ci boppam la ñu tuumal ne ñoo rey adjudant Tamsir Sané ar d'Italie maître Abdoulaye Sène waaw nee na bal bi nga xam ne moom moo rey commandant boobee mënul woon a jóge fenn fu dul ci gendarme yi
nga xam ne ñaawoon ca ginnaaw oto ba gendarme yi de nangu nañ na ñoom dañoo daw bàyyi fa commandant ba mu blessé ngir wuti renfort Serigne Sam Ngom gendarme la waaw nee na bi commandant bi blessé de ci ginnaaw pneu oto bi ci boppam laa lay wax nii la ñu làqu bëggoon nañoo riposté de waaye suñu arme yi doxatul woon ca yàlla xam naa ne li xew ci réew mi yëpp de général bi war na cee wax moom Macky waaw. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.